suñ boroom da see xamle ñàkk solo àdduna ci sooratu nisaa yi a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim qul mataa'u dunya qaliilun wal aaxiratu xayrun liman ittaqaa والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا صدق الله العظيم kon nañu ma seeteewul kaddu Cheikh Mouhamadoul Mountakha yi daliko ak niyoom dafa wax ni nañu xam ni suñu boroom ci coobareem la bindee àdduna indi ñu fi nattooñu ko waaye àdduna de du dara fa suñu boroom xam na ni mu ko misaalee suñu boroom dafa wax ni fekkoon dafa yem rek àdduna ak laafiyoo kon ab yéefar du ci am dara dunduk àdduna bu dee àddunay kese ay xat-xat rek la ay musiba rek la ay jàngoro rek la ay fitna rek la ay tis rek la ay jàkkare rek la ndax loo mën a bëgg ngay buur ngay boroom xam-xam ngay boroom wërsëg doo ci am dara soo yittoowul yàlla te tamit nañu xam ni lu ñu doyadi nañu góorgóorlu bàyyi ak suñu bopp yàlla bàyyi ko ak suñu xel bu ñu ko mën da jiital suñu yite itam ak lu ñu yittewoo suñu bopp lu ñu yittewoo àdduna nañu bàyyi xel suñu borom suñu kéem kàttan te it nañu dëddu àdduna nag bu ñu ko dee wax du ñàkk a lekk du ñàkk a naan du ñàkk a denc du ñàkk a dëkk dëddu àdduna la ci gën a gàtt dangay jublu yàlla ba daraay àdduna doot la sax kon ñu dellu teewluwaat aaya bi nga xam ni suñ boroom dañoo digal ngir ñu jaamu ko ci sooratu Zaariyaat a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun sadaqallaahul aziim nañu góorgóorlu ci suñu diine weesuwul gannaaw gëm yàlla di jëfe li yàlla digle sa kéemu kàttan di bàyyi li yàlla tere sa kéemu kàttan di bëgg li yàlla bëgg sa kéemu kàttan loo ci mën def ko te soo ko tàmbalee te muy dëgg danga siy gën a jëm kanam rek muy gën a yomb waaye loo ko gën a sàgganee di gën a tële di gën a suufeel sa bopp ndax teraanga jooj lu mu rëy rëy mën ngaa dem ba gën a yées bàyyi ma yàlla nañ ci yàlla musal kon nañu xam li ñu am te góorgóorlu sant yàlla te di ko ci jaamu suñu kéemu kàttan nañu xam ne ay jaam lañ yu war a jaamu yàlla rek te wéetal ko lu ko soob nag mu def ni waaye lim ñu dig ci xéewal ci xeet teraanga kenn mënu koo dindi tey ak ëllëg kon nañ góorgóorlu ci suñu jaamu yàlla baax a baax ñu xam ne moo ñuy jariñ fii ak fële gannaaw gëm yàlla gëm loo ci man def ko loolu bu dëggoo ci yow te nga jéem di ci jéem a xam di ci jéem a def sa kéemu kàttan waxtu yu juróom dalay yomb lool waaye suñu noon bi tax na moom jafe ñu lool te ko xam waxtu yu juróom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom lañ jabal ci jaam ñi te nga xam fi waxtu yu juróom toll ni mu ko waxee kuy julli waxtu yu juróom mi ngi mel ni ab dex bu nekk sa buntu kër bis bu yàlla sàkk nga sangu si juróom yoon ndax di nga am tilim dootoo am bàkkaar mooy tàmbali wi li si topp yépp nag jëm si daw bàkkaar yomb na nga gàlloo ko nii rek la waay yaakaar lu ni yàlla may noo ngi lekk noo ngi naan noo ngi solu noo ngi nekk si ay kër noo ngi am ay soxna di tabax loolu rek doy na kon nañ góorgóor si jaamu yàlla baax a baax kon ñu dellu teewlu aaya bi nga xam ni suñ boroom mi ngi ci wax ak ñu jub ci sooratu Baqara a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin sadaqallaahul aziim loolu nañu xam ni njub mënta ñàkk nañu xam ni balaa ngaa am diine dangaa jub te balaa ngaa doon taalibe dangaa jub balaa ngaa mën a jëfandikoo jikko yu baax dangaa jub
te balaa ngaa mën a xeex ak jikko yi ñaawi dangaa jub te kenn ku ne xam na ni alfatiha mooy alquran ba tax na suñu borom di wax naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in suñu borom yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñu war a dimbali ko teg si nag ihdina siratal mustaqim loolu nag mooy njub googu nañu xam ni li téere yi bari bari li si nekk lépp suñu borom jëmale na ko si ñun ngir bëgg rek ñu jublu ko te tegu si yoon njub googu nag mooy tax ñu mën a xam li yàlla bëgg ñu di ko jéem suñu kéem kàttan te it mooy tax ñu jéem